أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب زراعه ليحس بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu ba gën a tedd nuyu bu yeyoo yelloo ak barab bi nuroog te dëppoog yitte ji ñu am ak pas-pas bi ñu am ak fulla ji ñu am ba taxawal lii nuyoo boobu yàlla na toll noonu te lépp nu roote ko ci pas-pasu ak yitte yi sëriñ bi kon loolu kawe na ba xel mënu koo daj yàlla noonu yàlla defal yitte ju kawe noonu ci bés bii tey noo ngi nuyu sunu sang yi fi teew te sëñ bii doon wax léegi ñoom ñëpp wax na seen tur nuyu leen siyaare leen muy Baye Cheikh Mbacke mii toog ni maam Cheikh ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di jaarale ziar bi ci moom di ziare Serigne Cheikh Abi Serigne Abdoulahat mu Serigne Cheikh Abi di ziare Serigne Saliou Mbay mi doon jàng sànq ak ñi doon jàng xaside yëpp sëñ Sey Male noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di siyaare waa daayira bi di leen xamal ne jotaay bu am valeur lañ toog jotaay bu kawe ci yàlla lañ toog jotaay bi nag li ko couleur mooy yar bi fi am ak teggin yi fi am waxoon naa ko fi daaw jotaay saa boo fa duggee gis fa yar gis fa teggin gis fa yiw na nga xam ne Serigne Touba sorewu fa yonent bi sorewu fa yàlla sorewu fa ndax ñett ñooñu foo gisul teggin gisoo fa yiw gisoo fa yar na la wóor ne lenn seen lenn nekku fa kon nanu yiw ñun ñëpp te amee teggin ñun ñëpp te yaru ñun ñëpp mooy tax a jege sëriñ bi kon ñu sant leen ci bu baax di ñaan suñ borom mu nangul nu ni mu nangulee sëriñ bi ci nanguk sëriñ bi di nuyu magi taalibe bi yëpp di siyaare góor ñi ak jigéen ñi
di leen xamal ne jotaay bii dafa am ahamiya importance bi mu am sax xel mënu koo jàpp jotaay bi ñu toog nii kawe na lu bari lu nit di def ci yàlla te dinaa wax lu tax ndax luy bëggal róowu nit di bëggal xolu nit di defar xelu nit di defar jikkoom di ko marale ak boroomam lépp jotaay bi ëmb na xam nga ndax dégg ngeen li ma wax lépp lu nit soxla ci lu war a defar ci boppam jotaayu Sëriñ Tuubaa yi mën na ko defar ndax alquran lañ fay jàng ak xasaayid ak turu yàlla ak waxtaane màggug suñ borom ci biir li mu defal Sëriñ Tuubaa jotaayu sëriñ bi yëpp loolu la kon nag jotaay bi mën na lu ne noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jëkke nag ci sant gi ak ngërëm li Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne tey xeetu ndimbal yëpp ak xeetu tegtal yi tax a jëriñ yëpp àdduna ak àllaaxira yàlla na fi yàgg waaye diggante bu gàtt bi mu fi toogee lim fi tegtale ci wàllu yàlla kenn xamul nu mu toll lim fu wane ci fu war a nit war a teg tànkam ba am ngërëmal boromam kenn xamul nu mu toll kon noo ngi ñaan mu yàgg feek moom te ndigalam ñor na ngërëm li ko Sëriñ Tuubaa di gërëm yàlla na ko ànd ak nun mu mel ni nag dafa am loo xam ne yàgg naa ko wax ne nanuy góorlu te xam ne wax ji bari na xel yi dafa tinkiku xelu nit ñi moo tinkiku xol yi tinkiku làmmiñ yi tinkiku tànk yi tinkiku fu ne la tànk di jëm fu ne la làmmiñ di jëm fu ne la xel di jëm yooyu yëpp nit ñi yaratuñ ko li xew ci jamono nag looloo ko andi nga xam ne li yàqu bari na te defarkat yaa ngi defar rek waaye li yàqu bari na ndax li ma doon wax sànq rek am ku ma ne sëriñ bi toog ne ma dégg naa nga ne sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na koo gis aw yoon lay laaj te koo ci teg mu mer mu mel ni dañoo toll ci jamono joo xam ne ji ku sàmmul sa bopp ñàkk yàlla ba faw ñàkk sëriñ ndax li nga xam ne moonu wër lépp li ci ëpp lu ñuy tàggaleeg suñu pas-pas ak suñu yitte ak suñu ngëm la kon nag nañu góorgóorlu ñun ñëpp bu baax te xam ne sëriñ bi moom lépp lu nit soxla adduna ak àllaaxira liggéeyal na ko yàlla ba am ko sëñ Seye ngi wax sànq bayit boo xam ne dama am bayit bu ko ñur jihaadiyan taha wa tajri raabixu waliya laa yaxsidu kalbun naabixu xam nga wax nga bu mel noonu waaw benn la xam nga sëñ Tuubaa lu tax lu mu waxaat ko téeméeri yoon xam ngeen lu tax léeg-léeg da ngeen di defe ne day répété fekk day bañ ñu defe ne la daloon nitu yàlla ya da ko dal dañuy xaalu wax loo xam ne bu xaal bi reesee ñu ne waxuma ko woon loolu lay bañ de moo tax léeg-léeg nga gis bayit yoo xam ne benn baat moo leen di wuutale te baat ba boobu ñoo bokk maanaa masalan bu ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini yàlla ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma xaalatin saluhat bi diini yàlla loolu da koy def lu bari moo tax bayit yi ma wax ak yi mu wax benn la waaye def ne jihaadiyan taha na murit yëpp déglu li may wax nañu moytandiku réseaux sociaux yi ab murit warta ñàkk fulla ba ku wax mu ne moom lay waxal
ab murit daa war a ne ci boppam tal sëriñ bi ba du tal keneen dañ waxante dëgg. sëñ Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ nee na ma kenn mënul ku wax nga ne man lay waxal loolu ak ndox la ku wax da ngay seet ndax yow lay waxal bu waxee yow nga jëfandikoo su waxul ak yow nga bàyyi kook ñamuy waxal. jihaad yéen taxa dafa mel ne dana yéen murid yéen laa waxal sama jihaad jeex na man lu ma doon liggéeyal yàlla mat na. jihaad yéen taxa léegi nag ma leen di yëgal yéen murid yi ne wa tajri raabiha li ma jaay yàlla yëpp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice maa ko moom bisimilah. loolu booba la woon waaye ndekete gis na lii di ñëw borom làmmiñu rëy yi borom làmmiñu dang yi ñi nga xam ne jëfaluñ yàlla dara te lu waaye wax ñu wedd xamoon na ni ñu ngi ñëw mu ne waliya laa yaxsadu kalbun naadi xaj yi ñëw sama ginnaaw di baw nag duñ ma jóg baw rek la ñu liggéey dégg ngeen wax kalbun la wax de nga xam ne ñooñu daraja taxawaayu xaj la ñu am ci yàlla ndax xaj mënta weesu li Sëriñ Tuubaa daj ci diine benn jullit ñemee taxaw di teg ci moom kàddu gu ñëw ak xaje rek la nañu waxante dëgg saagaw ñu nag bu kenn defe ne dana ñëw di aalu di saaga sëñ bi moo ne kalbun naabihu ma waxaat bu kenn jóge fi naan sëñ njagal la mu wax keroog sëñ bi moo ne waliya laa yaxsudu kalbun naabihu léegi yéen ñi dégg tubaab nu ko tubaab waxe le chien aboie waaye wax leen ko ci kaw le chien aboie la caravane passe loolu la sëñ Tuubaa tënk foofu kon bu nu amati soxla ci werante ak kuy wax ku ànd ak koo xamante ni kii denc na bénéfice jihaat na ba jihaatam jeex mu ne xaj yi baw duñ ma jublu ku ne xam nañ ne waxul xaj yi ci mbedd mi bawukaay yi gisoon na ko sëñ Tuubaa ba muy gis ñoom ñi seeni maam judduwuñu gisoon na ko moo tax Cheikh Ibrahima Fall noonu na Babul Mouridina mag sëñ Bamba aj nañu yoon wi foo xam ne am nañu ñëw ci ginnaaw sëñ Cheikh Mbawar moo ma ko wax de am nañu ñëw ci ginnaaw yor seeni xeer di sànni waaye aj nañ ko foo xam ne aw saan du fa àgg sëñ Cheikh Mbawar ne ma waaye nag xeer wu diis nga sànni ko te jógoo fi nga taxaw te àggul fa mu jëm bu la fa fekkee du baax kon nañu noppalu ci wet googu sëriñ bi tamit darajati billantihaa in yarfa'u wallahu lii billantihaa in yanfa'u léegi ñaar yooyu bu ci suñu yoon nekkati te ñun ci la ñu nekk di wax darajati sama daraja billantihaa in man sama daraja bis bu set day yéeg te du wàcc mukk day yéeg rek xam nga loolu du suñu mbir ñun mbiram ak yàlla la kon jarul sax ñuy werante ci am na lii ak amut lii ak kii weddi na lii ak kii weddiwul loolu ñun nañu gëm li mu wax darajati billantihaa in yarfa sama daraja day jug te dootu taxaw wallaahu lii billantihaa in yanfa'u sama ndimbal ak yàlla dootu dakk mukk yàlla daf may dimbali ba bés penc kon darajaam ak ndimbalam digganteem ak boromam loolu nekkatul lu ñu war a waxtaane li ñuy waxtaane mooy nu ñuy def ba jariñu ci moom darajaam jooju di jóg nu ñuy def ba mu jógaaleen ndimbalam loolu mu dul tàggoog yàlla nu ñuy def ba duñ tàggoog ndimbal loolu mooy fulla waaye weranteeg tontonteeg saaganteeg yooyu yëpp murit daf ko war a weesale boppam ndax bés bu set Sëriñ Tuubaa wane loo xam ne mooy tàngal xol yi ñenn ñi ba ñu tàmbalee lu ne ñu di ko wax te loolu luy gën a tàngal seen xol a ngi ñëwaat lu ko raw a ngi ñëwaat nga Masaalikul Jinaan bi nga gis lu ko raw junni yoon a ngi ñëw ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bés Sëñ Tuubaa ba guddi dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax sëñ Mat Lamin ko amul tawféex ci sëñ bi la di ko bés sëñ bi ne ko Ahmadu xam nga lu ma yor
xam nga lu ma yor mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi maa ko yor li yàlla ne noot naa jàmm ñëpp te kenn tëwuma man yàlla loolu jox na ma ko daane ko Ahmadu benn jaam tëwuma moo tax cëppi jéeg wax jeeg lappi bi xamuñu sëriñ bi moo tax nee na benn jaam tëwuma Ahmadu bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw man maa ko soxlawul léegi koy gisati muy mbeli xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg sëñ bee ko soxlawul daal di wax ne ko Ahmadu ku ma soxla nga fanaan si fii benn jaam tëwuma jaam la wax de benn jaam tëwuma sëriñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko yàlla na fi yàgg te wér maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaaikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim malayka yi de sa maam nee na dañ koo bëgg goo xam ne amul ndog du dog xam nga ñun dañu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn lu bëgg ñoom niñ ma bëggee nee na ñoom niñ ma bëggee amul du dog maanaam nee na du dog malayka yi noonu lañ ma bëggee ma ne ko Mbàkke de man bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee mu ne ma xaaral ma wax la lu mu wax sëñ Moussa Xasida ne ma xaaral ma wax la lu sëñ bi wax nee na yéen nit ñi ñëpp ñun ñëpp la ko boole da ngeen maa bëgg te xamu leen ma malayka yi nag bëgg ma te xam ma loolu nu wutale ak ñoom yéen da ngeen maa bëgg te xamu leen ma malayka yi bëgg ma te xam ma waaw bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi bu ñu nekkati ci débat yu stérile yi tubaab yi wax nga xam ne du jëmee as gor fenn dama leen di wax benn baat ci tubaab te sëñ Touba moom la symboliser l'idéal d'élégance et de moralité maanaam la gën a kawe ci élégance nga xam ne moo gën a rafet ci doxalin diggante nit ak boromam sëñ Touba ko incarné et de moralité morale fi ko sëñ Touba yóbbu moral li nga xam ne moom moo tax nit doon nit fi ko sëñ Touba yóbbu kenn mësu ko fa yóbbu moo tax dafa résumé aspiration yi gor yëpp amoon jullit yëpp am ko ñu baax ñëpp am ko mu résumé ko moom kenn nekk moo tax mu ne ya umuni ridwaanu min kulli wijhatin fu ngeen mës a dégg ngërëmal yàlla toxoon na fa ñëw ci man bari na koy tudd di ko tëkkaleeg sëñ Touba te ngërëmal kookoo ngi ci biir ngërëmal sëñ Touba te xamoo ko moo ko wax de ya umuni ridwaanu min kulli wijhatin wet gu ngeen foog ne yàlla mës na faa gërëm nit ngërëm loolu toxoon na fa ñëw tàbbi ci sama biir ya umuni ridwaanu min kulli wijhatin moo ko bind kon nañ leen góorgóorlu te xam ne moom dafa symboliser idéal yëpp idéaux yëpp la symboliser yi jariñ kon mën nañoo tàmbali ci moom yem ci moom ndax lépp luñ lay réyalal wala di la ko duufalal wala di la ko wan loolu mu ngi ci biir Sëriñ Tuubaa sëñ bi nag loolu la waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko waaye Ahmadu yoon wi noppi naa ci dégg leen baax li may wax Ahmadu yoon wi noppi naa ci dama ko def ni njaago buy ràbb ay soram seet sor yi ma bëgg ma ràbb denc ko yi ma soxla ba bis pénc ràbb naa ko denc ko damay jékki-jékki rek génne benn sor tàllal ko ngeen naan lii fu mu nekkoon fekk maa ngi denc yeneen sor noonu lay def ak yéen ba bis pénc Masalik ne xam nga sor la boo xam ne kenn xamul fu mu ko ràbbee woon boobu sor garaaw na de fi ne coow li bari na de soru njaago boobu hey balaa ko kenn di woddoo da nga wax lu set kon nanu dellu si waat suñu xel te régler te doon ay nit ñu nite
ni Serigne Touba ak ñamu yaroo nag ñamu dimbali woon nañu nite woon ak nañu dale woon nañu tàmbale woon ci sëriñ bi yem ci moom nañ def loolu bu ko defee sëriñ bi dafa am lu mu bind maa ngi koy wax keroog ci benn jotaay dafa ne zadat niyal baaxi masarratan tadum fii suurati lan faali habasal karim xam nga gars yi maa ngi leen di wax yàlla amul démb amul tey amul ëllëg yéen xam ngeen sëriñ bi wax na ca njaareem ne su ma jëkkoon a ñëw alxuraan lu muy joxe misaal ci man la ko joxe kon nee na di ngeen gis ba tey waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba indahu kaana moo ko wax de nee na kon may fes dell ci alxuraan bu ma jëkkoon a ñëw yonent ne kon yàlla lu muy wax du tudd kenn danaan waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba dem leen xool la Ahmadou Bamba jëfoon mu jeex innahu kaana nee na kon man rek ngeen di dégg waaw waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba innahu kaana nee na su ma jiitu woon yonent yi man rek ngeen di dégg ci alxuraan bu ko defee la mu waxoon ne zadat niyal baax yi day yokk masaratan tadduum nee na yàlla nee na dinaa la yokk ak mbégte ba faw te dootu tàggoog moom sa waa kër dootuñu tàggoog moom ñu ne ko waaw luy mbégte mi déglu leen nag li may wax luy mbégte mi mu ne fii sóoratul Anfaal dem leen ci sóoratul Anfaal bi mu wàccee yàgg na ndekete moom li muy wax mbég mooy nattu yàlla lay wax mbég ma loolu moo tax bis bi muy dem ci géej gi mooy màggal gi waaye du bis bi mu dellusee ci géej gi moom li ko wutalik ñi fi yàlla yónni woon ñëpp moom nattu mooy mbégteel mu ne dem leen ci suuratul Anfaal ngeen xool ko di ngeen gis mbégte mi ma am te mbégte mi mooy nattu yi ma yàlla teg nga dem ci suuratul Anfaal xool ko gis ni alxuraan ni ko sëñ Tuubaa saytoo ba àdduna sosoog léegi xam nga sunna am na ñoo xam ne dañ defe ne boo amee sikkim bu gudd rek fuddan ko ñuy wax nga naan sunna yooyu sunna du dara dañ waxante dëgg rek walla nga sol tubéy ju gàtt ni sunna la walla ngay julli di ŋarale say tànk ñi lay wax nga naan sunna la yooyu dafa yomb sunna am na ci yoo xam ne yomb na yombaay boo xamante ni bii daanaka taxul ñuy wax sunna dëgg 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 mooy nga rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfan waaye nag gaa yi sunna bokkuñu booleel ñu ci nattu yonent bi sëñ Moussa Sall mu baax mi nee na gaa yi koo ci ne yàlla na nga dund 63 ans ni yonent bi mun la déet saa waay dolli lii nag tuuti nee na koo ci ne dundam du ko bëgg a dund daana gas ay pax daana sàmm ay gàtt daana yenu lu ne daana ko def te ñi koy roy fii sunna yëpp kenn du ko ci def te loolu Cheikh Ibrahima rek kon Cheikh Ibrahima ni ci sunna dëgg dëgg buñ koy wax waaw ndax yooyu yëpp yonent bi da ko naan def di sàmm ka léegi nag ku jóg da ngay wut mbasin bu rafet tagal sa mbaxana ne loolu muy sunna naan fii la sunna dëppe fan la dëppe sunna mooy wa is yamkuru bika allazina kafaru li yushbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakirin loolu mooy sunna yonent bi is yamkuru bika allazina kafaru boobu gars yi ñemew ñëw sunna yooyu de xam nga sunni yi benn waaye gis naa ko mu ñëw ci benn dibiteri yi ne waa ji lakkal ma foofu mu ne ko foo bëgg mu ne ko fi yonent bi gënoon a bëgg mu ne ko moom loolu boobu sunna yomb na yonent bi bëggoon ne épaule xar rek ngay dem lekk sa xar ba tëdd naan sunna xam nga dañuy fontoo nit ñi sunna dëgg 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 buñ koy wax mooy wa is yamkuru bika allazina kafaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi daañ la fexeel sëñ Tuubaa ñëw ne maa ko roy ci loolu li yushbituuka
danañ la tëj giir dundam dañ koo tëj ci résidence surveillée sax la génne àdduna liis bi tuuka ji kon bu ñu seetee sunna yëpp kan moo ci roy yonent bi benn borom Tuuba moo roy liis bi tuuka alxuraan laa leen di wax de liis bi tuuka daañ la tëj yéen kaso Ndakaaru bi dégg ngeen ni ko sëñ Sàmbay nett la nee na kenn ci waa ahlu barsax moo ko wax ne ko dañ ko liggéeyal ak ay ràbb yoo xamante ni yi ràbb yi dañuy daje ñu samp ay ràbb waxuma dara waaye waxoon naa leen ne sëñ bi ràbb yooyu ñoru ko li ko gënoon a naqari ci néeg bi duñ ko wax nit ñi mooy xet bi ak sobe si ci biir xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa xet bu naqari ak sobe la gënoon a bañ ci kaw suuf boo doon daggat yaram moom it du ko yëg waaw gisoo ba ñu fexe ba ñu xam nga dañ daan jël ci àdduna ñi gën a yeewu ci àdduna gën a saay-saay di leen étudier loo sëñ bi tubaab bi bu ko defee ku def sa rapport ne nañ ko fexeel lii ba xam rapport yu jóge fu ne ci monde bi def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii am ci koo xam ne leen da ngeen di fexe ba mu ne ci néeg rek ngeen dugal fa jigéen mu def ne ko ndeyam juróom yéen yi ngeen koy def naqariw ko loolu bu ngeen ko defee da ngay xool loolu xam nga moom ba ndaw si ne sarax ci néeg bi rek la jël xalima gi wiccax ko mu soppi ko mbott mu dëpp nekk ci liggéeyam ndax xam nañ ne loolu ci lim gën a bañ la bokk gis lu na xar yàlla xam nañ ko bañ ñëwee laaj ko dana dippari ñu leen këll bi loolu dégg ngeen ko ba tey wax naa keroog ci ñoom waxtaanu sëñ Abdou Mbaye ma ne am na kilifa gu ma nettali ne ma sëñ Touba am na soxna soo xam ne da ko mas di nettali ay nattoom nit ñi xamuñu ne sëñ Touba kii mu ëpp li mu waxtaanal ci suuf jigéen la moo tax jigéen ñi loolu lañ leen war a wax ñu soxna Faati Dia am na soxna su sant Amar sëñ Touba mas naa wax ci moom ne bu doon góor mook Cheikh Ibrahima ñooy tolloo daraja ci yàlla dañ ko waxee Cheikh Ibrahima mu ne moo tax jigéen la dégg nga sëñ bi ni ma def bu doon Cheikh Ibrahima moo tax mu ne jigéen nga xam ne sëñ Touba amoon na jigéen ñoo xam ne kattan gi ñu yoroon ci yàlla xanaa xam loo ne Serigne Moussa Ka wax na ne maam Cheikh Anta ku am doole ci yàlla la dañ ko gis noonu kattan gi mu yor ci yàlla sax nit ñi xamuñu ko waaw nee na Cheikh Ibrahima noonu na tuutee tere wàlliw du am ci kaw suuf waaye Cheikh Anta de wàlliw la Cheikh Ibrahima neen tuuti kon wàlliw du am sëñ Moussa Ka nee na mboolem seex yu mag yi ku ci masaan bëgg génn àdduna bi sëñ bi laxoo bu la sëñ bi woo maam Cheikh Anta ngay gis mag ñi dañ ko xamoon dañoo mbaa gise ko ba maam Cheikh Anta nga ne déedéet ñu ne kon de yaa ngi fi indi xamoon ngeen loolu am na fonction yoo xam ne ci yoon wi neexu la wax de maam Cheikh Anta ku sëñ Tuubaa daan woo moo lay feeñu ne la kay wuy sëñ bi nga tàggu sa waa kër sëñ Moussa Ka daa tëdd bu guddi maam Cheikh Anta feeñu kon ne ko kay wuy sëñ Tuubaa moo ko bind de nee na mën a teg ne loolu de moom jeex na kon waaye nag xaaral ma daw ci koo xam ne kii ku jege sëñ Tuubaa wax ko mu wax sëriñ bi mu bàyyi ma fi xam ngeen ku sëñ Moussa Ka dem soxna Fat Jaxate ndey sëñ Saliou parce que sëñ Tuubaa ci moom la dem ne ko ni nga jege sëñ Tuubaa gisuma ku ko jegee noonu te maam Cheikh Anta woon na ma mu ne ko bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam ndey sëñ Saliou
moo tax ku la man am na fu mu la mane bu yàgg te yëgoo meloom wii xam nga ne du neen de sëñ Saliou meloom wii am na fu yëpp waaw moo ko ne bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi leen ba ci kanam sëñ Moussa nekkat na fi lu yàgg bu ko defee sëriñ bi am na soxna sum doon waxal ne ko xanaa xamoo ne nattu yi àgg nañ ci def ma nii ñu daan def xarum tabaski bëgg ma ko def soxna sa nag sëñ bi àggalewul mu yuuxu ca kaw sëñ bi noppi ba nit ñi dañoo daw song kees gi di seet ki yuuxu lan lay yuuxu boobu la sëñ bi gëj a wax ak moom xam ne attanul yenn yi kon sëñ bi lim daj ci lislaam li yusbituuka sunna soosu fu ngeen taxawati bu boo leen ne li yusbituuka gaa yi nekkoon fii ñu leen di laaxal ak di leen dëxinal ñuy lekk ba suur bokkuñu ci li yusbituuka am na ñoo xam ne suñu génn seen kër fanaan fenn te yàlla tax ko ci wax rek ne ko waaw li yusbituuka sa waa ji roy na kenn rek fi dëkk ci kaso yi ba wuy ji borom te teewul lim defal yàlla kenn def beneen a ngi ñëw aw yaxtulu ko incha allah day yaa doon wax naa alxuraan bi noonu baax na de ku baax booy wax ak nit ñi wax leen sëñ Tuubaa alxuraan yi kese la génn ko aw yaxtulu ko wala fu ñu toll daañ la jéem a rey te yonent bi mu ciy roy sax yonent bi amoon na ay diggante kenn jéematu koo rey xam nga lu tax wallaahu yaasimuka mina naas yàlla dafa ne musal naa la ci nit ñi bu la kenn gardé yonent bi libre di dox waaye moom loolu sax amul nga xam ne ba ni mu fi jógee bés bu set nasaraan yaa ngi natt nuñ ko rey xeetu rey yi nga xam ne jéem nañ ko rey kenn xamul nu mu toll aw yaxuru jóoka wala ñu génne la loolu waral suñu bés bi yaxuru jóoka jooju moo andi màggal gi wala waxati ne ko màggal gi aw yaxuru jóoka jee tax safarul xuruji moo tax bi mu génn la màggal ngir màggal aw yaxuru jóoka ñun ñu ngi dëgg ci sunna si yonent bi li ñuy def waaye nag li ci neex mooy wayam kuruna danañu fexe waaye wayam kuruna wallaahu xayrul maakirin danañu fexe yàlla fexe waaye mujj yàllaay fexe kat bu mag mu andi li yàlla rek a mën a fexe te sëriñ moom la àndaloon gis nga ñaari xasida yi fataxa ak inna allaha maana xam nga ñoo bokk aaya biñ nekk ci alxuraan inna allaha maana ak faxat nasarahullah ñoo bokk fañ nekk te loolu bi muy dem ci géej gi xamuñu ne yoonu géej gi yëpp man gis naa fu sëñ Tuubaa bind ne dundam yëpp mu tàmbali bi mu ganee jamono mu bind ko moom sëñ bi ndekete suñ borom da ko joxoon calendrier ne ko sa dund sàngam waxtu sàngam ba waxtu sàngam na nga won ñëpp ne aaya sàngam dëgg la loolu mooy sa dund waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam nee na xam ngeen aaya bu ma mujjeeg suñ borom lakum diinukum waliya diin nee na ma wanal nit ñëpp ne ñu ngi seen diine waaye nekkal sa diine bu la ko kenn xañ mu nekk résidence surveillée kenn mënu ko tàggaleeg li mu bëgg a defal yàlla te fu ne jaar nañ ko bu ñu waxee rek mën leen lakum diinukum waliya diin nee na aaya boobu man dong maa ko jox cër bi du ci wax ilaa tansuruhu faxat nasarahullah nangu leen ko dimbali de loolu nag wax la waaye yàlla dimbali na ko bu yàgg faxat nasarahullah moom la way fatax fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura liman xayaati sayara ridal mudimal bushari
gis nga ci benn phrase sëñ Touba dugal ci ñetti négation ngir dëggal li may wax lam lan xattu aw benn waaye bu xaw ma lu mu doon naan sëñ bi déggul arab da nga may xoolal façon xeetu nit ñoom nga xam ne tey jii buñ doon jàngalee école négation yi am ci arabe rek dañu war a bind fataxa fatxan lam yura xattu waaw du lan yura daan ne élève bi jàngal bayit bi négation yi ci arabe a ngi jeex na te xam nga lu tax mu woy fataxa ilaa tansuruhu faqad nasarahullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gàddaay ànd ak Seydina Aboubacar suñ borom ne nanguwu leen ko dimbali waaye yàlla dimbali na ko moom nag sëñ Tuubaa dafa am beneen dundin bu mu dund faqad nasarahullah dafa nekk ci diggu liggéey ba mu yàgg yàlla téye mbooleem lu mu ko doon xamal nee nañu sëñ bi am na diir bu yàgg boo xam ne moom nit ñëpp a yem xamul dara ci yàlla waaye nee na diggante boobu jaamu naa fi yàlla jaamu boo xam ne kenn mësu ko jaamu ci diggante bi ma yàlla téye lépp wanuma dara di ma seetlu nee na booba nit ñi maa ngi ñooma yem dara xamatuma ko ci yàlla yàlla nëbb ma lépp di ma xool ne diggante boobu jaamu naa ko fi jaamu boo xam ne ba may sax jaamuwuma ko noonu nee na suñ borom bég na ma fataha fathan lam yura xattu wa awdu lan yura li man xayaati sayara ridan mudimal bushari ubbi ko ubbi goo xam ne gi kenn mësu koo gis te kenn dootu ko gis te du am bu mukk waaw ci biir aaya boobu xam nga de aaya bi day wéy kafaru saa nis nii bokk ba ñu génnee sallallahu alayhi wa sallam moo ka ko ñaareel wa ishuma fi gaari wa is yaxulu li saahibi la taxzan inna allaha maana te ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya waaw sëñ Tuubaa mooy alxuraan bi ñu lawte jëmm yaa ngi nii waaw nit ñi nag dañ koy liir bañ ko génnee moo waayam la moo tax Cheikh Ibrahima ne sëñ Bamba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga moo waayam ji ci xunt lañ nekkoon maag sëñ Bamba nag ci tund lañ nekkoon ngir wane ne xam nga nag soo ko waxee nit ñi naan dafay gënale sëñ Tuubaa yonent fekk sëñ Tuubaa yonent bi lay wane ne lii lépp mënoon na ko ndax moom lay liggéey nga xamoon ngeen loolu waaw Cheikh Ibrahima ne ñun nëbbu ñu woon waaye dafa am lu yonent bi doon jàngale moo tax mu wax loolu mu def loolu ngir dafa am lu mu doon wane waaye lu mu wax kooku laa taxzan inna allaha maana Aboubacar Sadiq la wax loolu bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak ñun mu ne ahbabtu rabbal alamin ma allamini wal lamin wan xaadi zikruhul amin bi kalkali wa jasad ndekete noonu la yàlla di ànd ak ñun soo bëggee yàlla ànd ak nit soo bëggee yàlla ànd ak yow ahbabtu rabbal alamin ngay ànd ak moom bëgg yàlla rek la ñu ànd ak yàlla ma allamina wal lamin alquran ñëw wan xaade zikruhul amin nu mu la joxe alquran mu ne bi kalkali wa jasadi man alquran dafa jaxasoog sama xol jaxasoog sama jëm léegi waaw amin yi dégg waaw bokkuñu firi di ma allamini wal lamin wan xaade zikruhul amin waaw sallallahu alayhi wa sallam ak jibril ak alquran waaw jaala kalimatu lazina kafaru fa ayyadahu bi junudin lam tarawha ma ngay roy yonent ba tey de ñu dimbalee ko ay armée yoo xam ne
gisu leen ko mu ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru mooy wa ayyadahu bi junudin lam tarawha xaw ma ndax dégg ngeen li may wax de xam nga man nag damay bañ a dugg ci façon boobu waaw nit ñi xamuñu ne sëñ bi mooy alxuraan waaw wa ayyadahu bi junudin lam tarawha yàlla dimbalee yonente bi ay armée yu kenn gisul mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari billahi rafiqi ahlu badrin ñu di ko dégg kon wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ba fi yonent bi jógee moo ko doon na wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla benn jëmm ak tuutaayam yorul ngànnaay yorul dara yéeféer yi yor kattanu adduna bi yëpp mu suufeel leen yëkkati drapeau l'islam ci kaw waaye yeddoxu bi junul wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya xoolal noonu mu toppee alxuraan doon ko xarfan bi xarfin ndax sëriñ bi mooy alxuraan sëriñ bi mooy hadiis xanaa xamuloo ne danay faral di wax man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiis yu baree ngi fi ñi jàng nga koy gis waaye hadiis yi mbubb la moo xam ne sëñ Tuubaa rek la jot ñu far ci màndu duñ ko wax mukk te yonent bi moo ko waxoon de limaamu Chazeli yu gis naa mu ne gis naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko ku la gën a jege ci sa xeet wi wax ma ko ne ma defa noonu tur la may wax mu ne ma man jaala daara laaxirati nasba ay nii wa laqiyani kitaabuhu mutahiran min az-zunub man taraka dunya waraa zahrihi la jëkki mu ne ko gis nga am na koo xam ne moo ma gën a jege ci sama xeet wi man ka nga xam ne taraka dunya waraa zahrihi dafa nekk ci àdduna ba noppi gàcceel àdduna sànni ko ca ginnaaw faale ko àdduna topp ci ginnaaw di yappare mu ne ko kookoo ma gën a jege ci gaa yi aqbaltu dunya ilayhi xablu waaw yonent bi ne ko ki ma gën a jege ci xeetu mooy ki nga xam ne kii dafa nekk ci àdduna ba noppi àdduna du ko laal fenn du ko jëlal dara du séq ak àdduna dara te ci àdduna lay defee li muy def loolu yombul de man taraka dunya wara zahri wa jaala daara laaxirati nasba aynihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi mu jël ñaari bëtam yi rek teg ko ci àllaaxira foo ko fekk àllaaxira lay dund gisoo ko nii boo ko gisee néew lay nurul xanaa xamoo ne sëñ bi colom jeeg nii muy def yëpp waajal wuy ji boromam rek la xamuloo noonu la jublu ci leen lu dul wane ne man fi sama bët tege muy wuy ji sama borom rek waaye nekkuma fi ngeen ne mu ne wa laqiyani kitaabuhu mutahharun min az-zunub kooku rek mooy ñëw fii ci man du andiwaale benn bàkkaar tuubaa liman baata xaajan wa asbaha ghaziyan rajulun masturun zu iyaalin mutaaffifan xaani an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum aazuna haajuuna fi sabilillahi azza wa jalla yonent bee ko wax
Tuubaa liman baata xaajan gaa yi dégg ko jàng ko kenn yënguwut kenn tontuwul ci loolu am ko ne man la bind ko ci bismillah ik fini Tuubaa liman baata xaajan Tuubaa ko koy moom ëllëg baata xaajan guddi gu ne day aj màkka ñu ne waaw loolu nag moom mën a demee nag aj màkka am na waxtu am temps am jamono moom mu ñëw ne suñ bi rasax mu ñëw ne suñ borom ci ik fini rasaxtanil xajja tayyan anta muxtadiru maal jawaari wa zawri fii ka yàlla yaa ma wërsale gale aj ci taxañ da ngay taxañ temps bi taxañ espace bi ma aj màkka nit ñi soog a yow te ñu ne demul màkka kat te moo ne rasaxtanil xajja tayyan yàlla wërsëge nga la nga ma aj ci taxañ te pourtant nee na demul anta muxtadirun waaye nag mu bëgg dimbali nit ñi ne yàlla yow yaay borom kàttan gi nga xam ne mën nga lu ne bis bu set bu la neexee muy waxtu aj màkk bis bu set ma aj diiru bi mu fi nekk guddi gu ne aj na Tuubaa liman baata xaajan te baatu Tuubaa kat la addis yooyu yëpp tàmbalee waaye man ba ma dalee déglu rajo Sénégal ak rajo yi ba tey addis yooyu tàmbalee Tuubaa xaw a mat ñaar fukk mosuma cee gis ku ci wax benn ndax baatu Tuubaa bi ma leen xaw a gêné mu ne wa asbaha haasiyan gis nga kooku bëccëgam yëpp day jihaat ci yoonu yàlla du yendu benn bëccëg bu mu amul martaba ko jihaat ci yoonu yàlla xam nga ku bind ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimu alxalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jihaat mënul weesu loolu maa ngi giñ ci yàlla ne bu ngeen ma gisee bu ngeen ma gisul sama yëngu ak sama dal yépp buñ leen ne ana xaadimu rasul nee leen maa seydina muhammad yem leen foofu rek ma nga ànd ak yonent bi xaasien mu ne rajulun masturun góor gu yàlla sutural la ndaw suturu su yaatu xool ñim sutural ni mu toll ba ci ñun ñii waaye sëñ Bas Baara newoon na ma sëñ Bas Baara sëñ Basiru mu sëñ Baara mu sëñ Tuubaa newoon na ma njaga ma ne ko Mbàkke mu ne ma sëñ Tuubaa nee na ñett yi kenn fekkuma ci ku war a judd faatu ma fexe ba nga gudd fan ak koo xamante ni ki dafa waroon juddu ba faatu du am wërsëg ma fexe ba muy dimbali xanaa xamul murit yu bare ñu ni wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor moo tax gars yi xamuñu fu ñu jële xaalis benn waaye gis na murit yi sànni xaalis ba mu yàgg mu ne ñii daal est-ce que xaalis bi ñu yor sax baax na mu ne ko dama ko mënta am moo tax nga defe ne baaxul nee na ñii daal xam naa boo demee du xaalis bu baax naa ni ñu koy joxee daal bu doon xaalis bu baax la daal bu mu ne dinañ ko joxee nii ma ne ko ñun wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor xamoon ngeen loolu bari na murit buy dox te ba mu waree faatu yàgg na de sëñ Daam Abdourahman loo dégg ngeen ak sëriñ bi bari na murit buy dox yor lu ne gàññe te warul woon yor dërëm ndax jàngul liggéeyul xamul dara ëppale nit ñi gisu leen wii leen mooy gars yi dangay gis waa joo xamante ni ji ni muy dundee waaye dara la defut sëñ bi rek ko jox li mu koy jox wan nit ñi ne duma moroomu kenn nee na nag ku ñu bind ci jëwam bii ne safara la jëm na fexe ba mu dem àjjana kenn fekk ko ci kon nag loolu mooy solos màggal gi sëñ bi nag andil ñu baat boo xam ne waxoon naa ko danaa ko waxaat mooy baatu sukkur sant ne sant la leen ma yàlla ma wax ne baatu sant maa ngi leen koy fàttali iblis moo ko jëkk génne ci gémmiñ
wala tajidu aktharuhum shakirin ba mu xulóog yàlla ba xulóo ba jeex da ko ne ñu néewalay sant sëñ bi ne kon loolu la yàlla gën a bëgg gis nga waaw li nga bayit wi sànq laa ko bind fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duuna durrin wa safar buntu sant yàlla dëgg yaa ngi koy ubbi soo ko ubbi ci man ci weeru safar niñ doon sante yàlla du noonu nii sama kër di def noonu la sant bu jëkk mooy da ngay jóg rek di bëgg a rey nit ñi ak alhamdulilah boo géexee ba kii ni alhamdulilah ñu ne ndeysaan day sant yàlla rek loolu yàlla waxul loolu de ihmalu ala daawuda shukra wa xalilun min ibadiya shakur jëfe leen ak cant boobu mu ngi waajal màggal bi yàlla jëfe ak cant goo xam ne jëf la du wax ah wa xalilun min ibadiya shakur waaye ñun ñëw ci jaam ñi nag ñoo may sant dëgg ndax duñ jëfe cant dañ koy wax te yàlla nag wax kese moom Cheikh Ibra nee na yoonu murit nee na yoonu murit mook bascule yam de boo ko tiimoon suba ba ngoon di wax du génne poids balance Cheikh Ibra nee na bascule tiim ko rek di wax rek nee na benn poids du génn waaye loo ci teg lu mu tuut tuut mu génn la daane doom dem leen jëfi te bàyyi wax ji nee na nañ bàyyi wax ji te jëf Cheikh Ibra ko wax ne ni nag xam naa ne mu ngi bëgg guddi te lu dul am loo ci am mu doy waaw xam naa ne wax dëgg yàlla sant nañ leen bu baax te dafa am ay yeneen kii yu ma war a defaat suba ak ginnaaw suba sëñ bi seere na ko yeneen waxtaan ak sëñ Moussa mi kon dañ doon tënk rek pour ñu xam ne sunna dëgg mooy màggal te dégg ngeen li ci sëriñ bi wax sëñ Fallou wax na ci màggal sëñ Abdoulaye wax ci màggal Cheikh Moussa Mbacké wax ci màggal sëriñ Saliou wax ci màggal sëñ Abdou Khadir wax ci màggal ñun ñëpp ñu di ko dégg kon nañu delloo siwaat xam ne bis bii lu ñu bëgg mën nañ ko ci am bis bii lu ñu bëgg rek mën nañ ko ci am ah sëriñ Saliou de nee na bu ñaar nekkee kenn fonk màggal gi kenn ki fonk ko ne ba déwén ki ko fonkoon moo koy tane xam nga loolu jar loolu rek doyoon na sëkk àjjana amul bis waaye bisu màggal bu ñëwee waa àjjana dañ koy yëg ndax dañ leen di soppil seeni xéewal bañ ne lu xew ñun leen tey la màggalu Tuubaa ca àdduna waaw tey la màggalu Tuubaa loo xam ne nag dañ koy célébrer ci àjjana ku ko célébrer wul yaa xam nun noo ngi loo xam ne waa àjjana dañ koy feete ku ko féetewul waaye baax na ñun nañ nekk ci liñ ne te bañ a desal dara sëriñ bi waaw buñ desal dara nañ jël lépp delloo ko sëriñ bi ndax yoon wi lépp yoon wi ndimbal la àdduna ak alaaxira kon nag maa ngi leen di soññ sama bopp ci màggal gii lu waay am na ko ci def lu waay am na ko ci def lu waay bëgg mu tonawu na ko ci def lu waay bëgg loolu mucc na ko musal ci màggal waaw lépp sëriñ bi tënkal nañu ko ci bisu màggal Tuuba luñ bëgg mën nañ ko ci am ñu bari nag ginaar ak giléem
kooku misaal la rek waaye li ci nekk lépp kenn mënu koo xam. sëñ Fallou danañ wax bu ngeen ñëw ci màggal gi na ngeen yaruwaay ñëpp ay màggal si ñu dul nit a ëpp. sëñ Fallou wax na ko ba tey ci nekk ay nit ñii la ko wax. am na koy dox ci màggal gi ba mu yàgg daanu boobu sëñ Fallou dafa neex a gis ñu yenn ko yót ko sëñ Fallou ci biir màggal gi kooku xam nañ dëkk ba mu dëkk mu daanu sëñ Fallou na ko ëpp doole la dajal rek ànd leen ak yar ñëpp ay màggal si waaye dëgg du dara daa daje ko ëpp doole mu xam naa muy fatax fatax waa ji dal ci kaw waaw loolu rek la kon na ngeen góorgóorlu bu baax sëñ Touba alxuraan bari na lu mu doon misaal lu mu doon wax te nit ñi dégguñu ko waaye bi sëñ Touba ñëwee lañ ko dégg nag wallaahi bari na lu alxuraan doon wax la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan walaw kaanu li bahdin kon jeex na déglu leen boobu wax la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan buñ dajale woon nit ak jinne ngir ñu mën a mel ni lu ñu àndi lu mel ni alxuraan laa yaatoonu bi mislihi mënuñoo àndi lu ko xaw a nuru walaw kaanoo ba'duhum li ba'din zahiira donte nit ñi jinne yi dañoo jóg di jàppalante ngir def alxuraan bi ñu def lu ko nuru waaw benn nit ñëw def loo xam ne ba jinne yi sosoo nit ñi mu bind ko ci ci génne ko ci alxuraan te kenn mësu ko def muy xasee xanaa war nañ ko gëme foofu sëñ Touba nit ñëpp ak jinne yëpp buñ dajaloon bëgg bind xasida duñ ko mën xam nga kon wan na leen ne loolu yàlla doon wax am na waaw kay waaw waaw foofu la gën a méttee waaw kon nag bari na ay alxuraan yoo xam mënoon nañ ko fi andi ba fajar ay alxuraan yëpp sëñ Touba ak murid yi la doon misaal wadduhaa wal-layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa loolu mooy état d'esprit murid te yonent bi lañ doon waxal kat sëñ bi def na ko rek muy sunu dund ñun yonent bi la naka maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bàyyiwu la te fàttewu la murid boo gis loolu lay doxe murit ba amul lu mu añe sax xam na ne yàlla bàyyiwu ko fàttewu walla gars yi ne leen waaw nag murit dëgg dafa am sama xarit bu am xorom boo xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa la dafa séen am magu murit mu takk maxtu neen di dox yor banaana bu bari nag mu ne waaye xool magu murit mais man daal mag ñii daal ni ma leen bëggee daan ne morom mi nañ ko jox addiya waaye kii daal murit yi trop ne ñu jàdd gaari seen oto ne ko bàyyi mu ne Mbàkke ñu ne ko dañ la doon jox addiya ndax li nga murite mu ne ciy sëñ Tuubaa taxaw leen ma wax leen man lu ma jëkk liggéey ci bés bi fur wi laa koy jënd ndax xam naa dépense bi dana ma dab jox ma mais moom fur wi lay jëkk a fàggu du fàggu ay kii ak yooyu daal ne man dama doon dox ndànk rek xam ne mi ngi ñëw sama benn xarit nee na mu ne xoolal mi lii rek waaw murit yi noonu la ñu mel maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa murit ba toog ba amul dara ci poosam jàpp na ne balaa yàgg mu doon milliardaire moom loolu la jàpp walla gars yi nee leen waaw ndax ñu doon daal kon yonent bi lañ doon wax noonu mais sunna si ni ko Sëñ Tuubaa defee ci ñun maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bàyyiwu la te fàttewu la benn murit boo mën a wax ba mu jàpp ne yàlla fàtte na ko amul xaaliwul loolu booy wax moom day jàpp ne moom yàlla dëkk te yonent bi nee na innamaa yadxulu jannati man yarjuuhaa yonent bi nee na àjjana ka fay dugg mooy ko ko yaakaar waaye ki naan kenn du fa dem nee na kooku moom xam na fu mu jëm moo ko wax di àjjana day noonu da ngeen defee yéen ko moom nangam koo wax mu naan nangam
waaw comme ni moom nee na kenn du fa dem moom du fa dem innamaa yadxulu jannati man yarjuha maa wadaka rabbuka wa maa xalaa lu ci tàggu wala laaxirata xayrun kan moo fi xalaatul loolu sa àllaaxira mooy gën sa àdduna lu mu neex neex baax na daal dégg suñu ab laat ne man ba fi toogee ba léegi gisuma kenn ku fi ñëw di ma wax waxi àllaaxira ndekit si yablaat kenn mësu ko ne ñaanal ma dem àjjana mu ne mësuma gis ku fi ñëw di wax waxi àllaaxira te li ko def yëpp xam naa ko xam ngi ngeen xam ne seen ëllëg lijjanti ko ne ba noppi moo tax si yablaat ko wax de mu ngi ci archive rajo Sénégal yi ñëpp di ko dégg moo ne kenn mësuma ne ñaanal ma àllaaxira wala laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa gaa yi xamuñu ne yonent bi lañ ko waxoon waaye am na ku ko jëfee ci njabootam ba njabootam yëpp seen xol àjjana moo ci nekk waaw leneen lu ci tegu wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa yàlla xalset na laa jox ba nga gërëm koo gis mu yor maraaxib di jàng defe na ne léegi mu nuyoog suñu borom koo gis muy jàng nur darin moom day am yu muy gis sax moom xam na ne moom suñu borom soreetu koo gis muy jàng mu fàtteel bisiri moo la gën a xam ne ma nga ca yëf yi xam nga li mu la wax koo gis Baay Faal boo gis mu laxasaay yi liggéeyal Sëñ Tuubaa la muy gis yaquudu li zahiran zahar lil uqalaa'i wa baatinan lahum xaar Sëñ Tuubaa nee na noppalu leen ci man yaquudu li zahiran zahar man yàlla jox na ma saayir su feeñ soo xam ne xam ngeen ne duma moroom masaalik ñëw na de lil uqalaa'i nee na nag man yàlla dafa may jox saayir soo xamante ni si dafa leer naññ ci ñi am xel wa baatinam lahum xaar mu ne yàlla joxaat ma baatin boo xamante ne ñi mu gën a aay mooy ñu muus ñi nee na maa ngi baatin boo xam ne fu mu fekk ku muus da koy noot ba mel ni xamul dara waaw Cheikh Amar mi yàlla na ko yàlla dolli xéwal ndax defalul dara waaye bu fi kenn jóge nag naa boo demee da koy jox xaw ma ko sax yàlla na ko yàlla dolli xéwal waaye boo gisee mu toog ci wetu sëñ Cheikh Fall da ngay xam ne li sëñ Tuubaa yor rek a compté ay milliards yooyu compté wu sëñ bi moom loo mën a am wa baatinan lahum xaar mu ngi baatin boo xam ne loo yor boo ñëwee da ngay ram moo tax nag nañ ne ci góorgóorlu lu ci tegu wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa waaw léegi déglu leen nag xam nga lii ma leen di wax ni xaw ma ndax seetlu ngeen ne ci yonent bi la jëmoon waaye sëñ bi daf ko def mu ne ci ñun alam yajidka yatiiman fa aawaa du noonu la fekkuma la ngay jirim ma làq la alxuraan nag lu naqari dégg la jirim xanaa xam loo ne jirim dañ defe ne mooy ku ñàkk baay wala ku ñàkk yaay diit jirim mooy ku amul yàlla xam nga lu tax sëñ alam yajidka yatiiman fa aawaa sëñ Tuubaa ne waltu bashir bil yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kulla hiin yàlla na nga bigal ci man jirim yi ba ñu fàtte seen bàyyi ndeke waxul jirim yii waltu bashir bil yataama dawaaman alam yatiiman fa aawaa fekkuma la ngay jirim ma làq la sëñ Tuubaa day fekk koo xam ne baayam dootu ko bëgg a jur ndeyam dootu ko bëgg a jur kenn du bëgg a doon dara ci moom sëñ bi jël ko làq ko ba ku ne bëgg a mel ne moom ndax léeg-léeg nit di dund fii baayam gedd ko ak ndeyam ndax ñàkk solo ñooñu nag la sëñ Tuubaa gaaw wax sëñ Amadou Tasrif Sougou daf ma ne sëñ Tuubaa daf ma ne Ahmadou xam nga lu ma wuteeg ñu jëkk ñi mu ne ko déet nag mu ne ko courrier bu ñëwee ci ñoom nuñ lay def mu ne ko dañ lay gindi wan la yoon wa mu ne ko man nag bokk maag ñoom
man fu nit toll ci mbon rek boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax waaw ci saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seefu bandi lay doon yor jàll wu mag rajaxe ba tey ñëw jébbalu ñu seexal ko nga naan ya mooy kii nag gars yi topp ko rek te doo xam luñ ko toppee fekk sëñ bi moo ne foo toll ci bon fa laa lay tollale ci baax boo doon seefu wuyu seefu murit ngay doon waaw nee na ko man loolu laa wuti ñu jëkk ñël alam ya jëkka yetti man fa awaa déngal noonu faltu bashir biyel yettama dawaman an si him bihim abaahum kullahim wa wajadaka daal lan fa hëdda ma fekk la ngay ku réer ma jubal la gars yi wax leen ma ñaata ngeen xam ñu wiirul bu wir te ànd ak sëñ Tuubaa leen jubal ñun ñëpp a war a rus fi mu ne ñun ñëpp a war a sëgg kenn ku ne fam jaar ak yow dañuy feddalee ci cant ngir Bàmba moonu may ñu jébbalu ànd ak moom ndekoon léegi noo ngi mooy waaw ndéefar yi ak naafiq yaa ngii di mooy di way te noo ngii di lislaam ñun di waaree kasat di way jaay basar noo ngi wax loo xam ne yaaram ya wax ci ko waaw taari masnaye mooy ci ahmada donay xeeru xalqillah yax ni muhammada tunay looba walis ñëpp day kenju lamada digal yër fandoo taali fii tey tagg ahmada di koy yokk man ne leen ko man jàpp ko waaw jëleen nga jox la di si parce que yegg muy waxtaan yi dund sëñ ngeen ne xool ci di ko xool mu leen nga dara saway daan aw góor waaw li mu bëgg mooy ñu jox ko addi Sëñ Tuubaa rek xam naa dafa daanoo ci niñ ko laajee waaye kenn ku ci nekk fi nga toog rek nga jox ki nga dendal mu bañ a am solo ñoo jox ko mu eggale incha allah. jërëjëf jërëjëf waaw sama waaja di daan wax naan xàbboon bu dul tiit du jar téeméeri junni nag bu matee dëgg day jékki-jékki ne bëri tiit noonu la murid di def léeg-léeg waaw buñ ko masaan ak seen mel ne magum Baay Faal ne xàbboon bu dul tiit du jar téeméeri junni wa alam njëjët ka yetiman fa aawa wa wajadaka daalan fa adda moom la woy ni moom la woy wa wajadaka daalan fa adda gaa yi kenn ku ne na visité boppam fa ko sëñ bi jël am na ñoo xam ne liñ daan def làmmiñ mënu ko tudd xel mënu ca dem te tey fuñ jóg ñu tàll leen loxo di leen ñaan loo ko yaakaar te liñ def Firawna sax mosu koo ñeme man gis naa murid yoo xam ne fi ñu jaar Firawna sax ñemewul loolu te tey ñu ngi nii ñëpp yaakaar leen wa wajadaka daalan fa hadda wa wajadaka ailan fa aghna ma fekk la yoroon dara kenn bëgg ta mel ni yow ma defar la ba ñëpp bëgg bokk ak yow ailan fa aghna bari na moo tax mu ne dama mës a laaj wenn way ku baax ne ko dama gis mu ne xadiiru xaxaaru yaa jabbaaru yaa xarali rut li li si yaa xusulam wala majjaanaa ma ne ko waaw ñan lay wax noonu nootal ma ki nga xam ne ma ngi fi barab di jël alal ji ci neen rek te tegu ko fenn mu ne ma loolu sëñ bi da ko fàggu ngir ñi nga xam ne ñu ngi ci barab noot seenum réew jël alal jëpp ne ñoo ko moom fu mu dajeeg sama murid saalix nañ ko jox mu àndal ma loolu am na fi ba tey fi xamu leen loolu bari na murid yoo gis ñu ne góoj ñi ab dof bu mag lañ dajeel mun nangu xaalis réew mi yëpp sëñ bi ne ko joxal ma ko mu àndal sëñ Moustapha Ceytu yàlla na yàlla yokk leeram waaw mu maam si xante nee na sëñ Touba amul morom de ay sëñ Touba daan ne ciy sëñ Touba nee na dafa am ñaar ñu doon xëccoo chef d'état-major général ca Gabon
ne kenn ki woo ma ne ma dama bëgg nga ñëw ñaanal ma ci billaahi sëñ Moussa ceetoo ko ne ñu paasal ma dem Gabon ni cëpp ñu dugal ma ci hôtel bi benn maraaxib laa jàng rek tëdd ne Cheikh Moussa Mbacké feeñu ma xalifatul awal ne ma Moustapha jëlal ma kees yi rangaleel ma ko fee ba mu rafet ma defal li nga bëgg nee na ma roñ kees yi ci gént gi ba mu àgg yow mu téléphoné waa ji ne ko yow lañ koy jox de mu ne ma gaa yaa ngi wax ne waajee koy jël mu ne ko ma ne waajalal ma lañ may jox te nee na benn maraaxib laa ko faje ne ci suba sa la décret bi génn Gabon yëpp jàpp seen gémmiñ waa ji ñëw ne ma waxal li nga bëgg rek nee na ma wax ko lu bari mu jox ma andi sëñ Bamba sëñ Modou Kara mii li tax mu mel nii mu mel gëm yamaluwul sëñ Tuubaa dara moom moo ma nettali ne ma xam nga ci rajo laay waxe dana ko dégg moo ma ko nettali ne ma bi ma gisee Mobutu nee na Mobutu daf ma ne gis nga sama bant kaan bi ma yor mën naa ko soppi jaan ju mag xam naa loolu nag sëñ bi léegi ma lay laaj duma ko defee jaan ju mag nooy def mu ne ma man sëñ Njaga ku gëmul yàlla dana ma napp man taalibu sëñ Tuubaa ma ne ko léegi kay weddiwu ma ne man nga ko waaye ba ma ko yebalaatee ci yow kay laay laaj nooy def mu ne ma déet man jaan rek laa ragal nag damay doon seetlu rek ndax man am naa kër goo xam ne sax ba ma fa géntee jaan ñaari yoon dama ko maye waaye am na murid yoo xam ne bu doon ñoom lañ ko wax dañ ko naan diir fiñ dimbali ma rek murid day am fit sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ma wax naan koo gis mu jommi gëmul sëñ Tuubaa Baye góor ma ko ndax nee na jinne jala jommal ci seytaane rek la ko teg nga yaakaar sëñ Tuubaa di yambare ba mu lay jommal mu ne ma ku jommi rek gëmoo yàlla gëmoo sëñ Tuubaa daan ne ma man mii di wax ak yow sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax man mii di wax ak yow dama mas di dox ca kaw lax gunge samay xarit ba xaaju guddi ma dëpp seen mel na xar ci xaaju guddi gi muy dox nee na xar mi ñëw ba jub ma rek fees dell mbedd mi toll nii lu mat ñetti nag mais foo ma fekk boobu maa ngi yor paaka boo xam ne bi ñaw gi ëpp na nee na ma génn paaka bi ne ko yow laay waxal foo wékki sa mbir wékk naa sama bos fa ko gën a kawe ci seytaane dong nga wékku te sëñ Bamba laa wékku jugal fii ma la nee na mu dellu dem xaral mais mu romb ma mu ne ko nay noonu de nay noonu kat waaw ñoom ñuy murid waaye murid boo xam ne boo jaaree ci koñ lu wadd dal sa kaw mbedd moom dootoo fa jaar murid daawul ragal gaa yi murid danaan am jom dëgg la murid daan am fit woy du tooñ yoonam du na ci kenn waaye kenn du ko tooñ loolu ma daan murid de nan bokk nan dellu ci loolu woy deñ ci sëñ bi am fulla am fit am jom waaw tàmbalee nag ci sëñ bi yem ci sëñ bi waaw bañ a wax kenn dara bañ a gestu dara te jàpp ci sëñ bi rek waaw kon nag yàlla ñu sama borom dolli tawfiix biir ak biir bésu safar bii ñu jub liñ ci bëgg lépp ci ngërëm yàlla nañ dajal moom ci bëgg sëñ Muntaxa mii yàgg fi mu yàgg ci ginnaaw te ngërëmal sëñ Tuubaa yàlla nañ ko am ñun ñëpp barkeb Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullahi